Mesdames et messieurs, très chers internautes de Démocratie TV et d'ailleurs mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen wax dalati leen ak jàmm fii seen biir kër si seen biir émission Gannu Keur gi. À chaque fois je reçois des gens extraordinaires, à chaque fois je reçois des gens pétris de talent, à chaque fois je reçois des artistes, des chanteurs uniquement pour votre plaisir et à votre demande. Tey ñu dalal benn ndaanaan bu extraordinaire ndaanaan bi nga xam ni si aar bi la nekkoon ba màgg si tarbiyu si def si lu kenn deful. À l'âge de 14 ans. 100 000 francs war naa ko génne di ko joxe en tant qu'autorité de haut niveau bi ma doon. du yoon mais dama bëgg mu arrêté. mi ngi nii fondation ànd taxawu taalibe yi mënuma fexe ba jël utal leen fu ñu nekk utal leen ay logement ak ay bagages pour lan su may dawal sama oto bii oto wattu bu daw bi damay rus en tant que première dame waxal ak moom. mu intégré benn groupe théâtre fii si biir Comedienne muy troupe bandi bi mu jóge fa mu dem troupe jàmm ji mu joué ak Mandione mu joué tamit si Dina Ma Neex mu joué si Mayacine ak Dial ba après ngeen doog ko découvrir si benn série bu ñu wax Double Vie quelque temps après ngeen gis ko si yeneen série comme Mœurs, Mburu Gàlle ak yeneen autres productions mais cette femme extraordinaire cette femme battante cette femme am na jaar-jaar comme leen ko waxoon dama leen di may ngeen seetaan quelques extraits ñu daal di ñëwaat let's go. Alors sama ndaanaan sama artiste du kenn ku dul la ravissante Collé Collé maa ngi lay nuyu. mais maa ngi lay fay Junior. maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar bu baax a baax. chaque fois da ngaa am mbégte ak contentement di la dalal ci plateau. mais maa la gën a kontaan maa ngi kontaan bu baax ci jàkkaarloo ci plateau bi waaye jàkkaarloo ci télé bu mag bi Démocratie TV ah sunu kër la di nuyu Sénégal gépp rawatina waa Facebook Instagram TikTok YouTube bàyyi ñu kenn ñi ngi ziar ñëpp waaye nag di ziar fi nga xamante ni fa laa jóge muy Cambérène di ziar Ahlu Bayti Rasoul bépp bàyyiwuma kenn di ziar Ngor Wakaam Yoff ak ñëpp waa Ndar Saint-Louis foofu ak Ouest Foire bàyyiwuma fenn daal su ma limee ju maa ngi nuyu àdduna bi yëpp di ziar kilifa diina yëpp di kontaan tey ci jàkkaarloog yow. maa la gën a kontaan Collé tey suñu plateau bi dafa rafet macha allah tabarakallah je rappelle que suñu sponsor moom mooy Mia Touche numéro de téléphone bi mi ngi si suuf mun ngeen ko woo tamit automatiquement suñu service commercial tamit disponible na à chaque fois tamit fekkee am ngeen benn produit bi ngeen bëgg jàllale mun ngeen ñëw fii si biir la Démocratie TV ñu jàllale leen seen produit bu mu am maana on rappelle aussi qu'à chaque fois on fait des directs sur TikTok waa TikTok ñu ngi ñuy seetaan ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax ñu leen di béggee di leen ziar Collé TikTok bi. Alors, envoyez votre réaction yéen waa TikTok yi nga xam ne vous nous regardez en live and direct ngeen bindu seen commentaire tout ce que vous avez envie de savoir sur Collé Gueye ñu daal di leen ko tegal fii ñu faram fàccee ko. Collé def naa benn bref si sa parcours qu'est-ce que j'ai manqué. juste du bandi bi mais baddi bi. en fait Cambérène dafa am ay kër yu mag këru ëtt. donc këru ëtt yooyu dañ leen tuddee baddi bi. soo déggee ñu daan baddi bi dañ daan bëgg tey kër yi nekk ci biir yëpp ku ci manqué ceeb wala diwlin wala dépense au lieu ngay jaar ci porte bu mag bi ñëpp di la gis da ngay jaar ci porte bu ndaw bi loolu moo tuddoon baddi bi. di nga ko defal li nga ko war a defar ci sutura te kenn du ko yëg loolu lañ tuddee woon suñu premier groupe muy baddi bi. à l'âge de 14 ans nga dugg ci théâtre lu tax damoo jàngi. si ñu ngi woon di jàng en même temps. waaye nag amour ak kenn ku nekk sa destin waaw. c'est ça. amour comme ni nga ko waxee amour ak bëgg-bëgg ak gëm-gëm ak gëm ni voilà ci lii lañ war a tekki. moo tax nga dugg ci théâtre. waaw. mos ngeen force yooyu ba quoi que tu voulais devenir chanteuse. waaw. avant ngay dugg ci théâtre. waaw. sa fan préférée moom mooy Gannu. c'est vrai. yaa ngi ci ba tey. non benn fan number one. woy bi nag yaa ngi ci ba tey. non moom ñooy def duo sax. ñoo war a def dernier duo bi léegi. incha allah. comment tu vis avec ta famille Collé. waaw ñooñu d'abord dama leen di nuyu. di leen ziar bu baax di nuyu sama famille yëpp góor comme jigéen waaye di beral nuyoo sama yaay bàcc li sembara ma koy nuyu bu baax sama saraxule boobu may kontaan ci moom ndax moo ma dooleel. donc di leen baalu àq tamit parce que am doomu artiste dafa metti xam nga li may wax naan ñu ñoo dee sa marché ba ñoo tàggee suñu bopp mais yenn saay commentaires yi ñun dinañ ko mën a nangu mais ñoom day metti ci ñoom kon ñooñu ñu ngi leen di masawu di leen jéggalu bu baax di wax ni ñu ñuy dundee ak moom free rek ak ñoom free. waaw free. je rappelle que da nga jaar ci troupe théâtrale lu rare ci artiste surtout léegi jigéen ñi il suffit nga def benn cheveux 3/4 nga yokk produit jongoma nga def sa maquillage gars yi jël la
mais yow da nga mbapat si théâtre da nga jaar si ay troupe nga def Douta Seck nga def Blaise Senghor est-ce que tu peux nous rappeler un peu de ces moments. waaw ay moment yu metti waaye moment yoo xam ne tey ñii nii la ñuy doog a xam ne sant yàlla xam nga li ñuy wax naan njëkkee bànneex mujjee bànneex wax a gën donc njëkkee nañ lu metti jaar fu mel ni Douta Seck fekk fa ay capot may ziar ñëpp tey képp ku ñuy wax artiste tey ci milieu bi ñu lay wax ne comédienne nga jaar nga foofu noonu jóge fa dem Blaise Senghor bëri na Sorano Grand Théâtre donc c'était ça daal. donc yow théâtre scène nga doon def. sur scène laa jàng bu baax. moo dàq cinéma bi léegi. non moo dàq xam nga lii dañuy ñëw na action rek. nga tourné ñu ne coupé jeex na mais bee. li tax mu neex mbapat la. il suffit que nga répété ba pare bu nu ubbee rideau yi rek amatul tànki ginnaaw. li may wax chaque jour rek. amul arrêt dañuy dem ba jeex donc foofu la ñu jàngee foofu la ñu defee lépp. loolu daal man damay sentir na loolu mooy vrai théâtre c'est la vérité loolu mooy vrai théâtre. loolu mooy vrai théâtre. ban moment nga dugg cinéma sa première production cinématographique. sama première production maa ngi ko def ak waa Badi bi de Cambérène maa ngi leen nuyu ñoom Moustapha mooy ñi def riiru tribunal. ñun ñoo nekk waaw ñoo nekkoon benn groupe la woon ñoom déjà ñoom ñoo jàngal ñoom ñoo nekk ay ñoom Moustapha Gora Ndiaye Maguette Diop maa ngi leen nuyu bu baax. ñu daan répété benn troupe ci troupe bi nga wax Badi bi de Cambérène fa lañ def benn pièce bu tudd Galaajo muy première bi ma njëkk a joué nekk ci benn jeune fille buy jaay ci cosmétique donc loolu moo nekkoon sama première yéen ci télé. après lan mooy seconde bi. après ñu nekk foofu ma dem Douta Seck nekk commencé répété nag nekk vraiment di def ay formation ci théâtre parce que tamit nekkul nii rek dañuy dox ni li ma naan li nit ki jàng ba yor ay kayitam. noonu la ñu jàngee ba yor suñuy kayit nag. waaw yor naa samay diplôme samay attestation et tout ndax dama def ay formation Blaise Senghor comme ni ma la ko waxee Douta Seck ak yooyu yëpp. après ci leen créé benn groupe nag boo xamante ni sama papa sama xarit ma koy nuyu Laye Makhtar Seyne ak Alassane ma ñoon Laye monument bu mag boobu tette nu jàppale nu ñu créé benn groupe bu tudd jàmm ji de Cambérène. mu def si ñun lu bëri nag Laye Makhtar ma koy nuyu bu baax. def si ñun fulla fayda dignité correct. ñun dama naan bu ñu doxee ñu naw ñu sax da cee bokk da cee liggéey lu rëy donc foofu la ñu tàmbalee tamit def production yooyu géneen ak moom def production bu tudd Penda ak ay spectacle jóge fa continuer dem Daaray Kocc. joué ci dernière production bi. kon la nga jaar Daaray Kocc. ah bien sûr. te ñi ngi ci ba tey j'ai production bu ñu mujjee def muy ay gaaf. mais yow waa Daaray Kocc mais ñi ngi fi de gars yi gisoo éléments yi xam nga ne ñooñu ay ndaanaan la. mais xam nga ñun on fait partie de la génération bi nga xam ñun Daaray Kocc ñoom Baye Eli lañ ci xamoon. ak ñeneen en fait jeune génération bi xam ñu exactement ñen ñooy artistes Daaray Kocc est-ce que mën nga me citer 3 wala 4 artistes yu Daaray Kocc yu toj instant bi. non instant yi nii ma xool Marème Niang sunu yaay mi ngi nekk ci waa Borode. mu ngi mooy ki si nekkoon jabaru Lamine Ndiaye. donc te moom yàgg na ci sax. voilà donc bëri na ma ñoon tamit yéen a ngi koy gis Cheikh Doumbouya tamit yéen a ngi gis mi ngi joué ak Yvonne Prod ba ci série bu mujj bi ñuy wàcc yaa ngi gis panneau yi ci mbedd yi. kon gars yaa ngi ak jeunes yi fa nekk am na ay xale jigéen yu bëri ñoo xam ne ñu ngi def mais ba tey Daaray Kocc mi ngi existé xam naa ne Pape Demba bientôt mu def lu doy waar. ndax amoon na ay jours yi nga xam doo am paas ndax kenn daawul a fay ban moment bu metti nga dund avant ngay jouer du double fii. metti rek répétition yu bëgg a dem répétition ñàkk paas yàgg naa bourle 29 bi nag. non sérieusement maa ngi nuyu sama benn xarit Lamine Senghor Moussa Laye dañ daan dem bëgg dem Douta Seck répétition donc dañ daan jugee Cambérène dox ba Cambérène 2 pour jël 29 bi mais dañ daan toog comme Lamine Senghor Cambérène 2 la dëkk da daan fexe ba xam ñi nga xam ne mooy chauffeur yi pour bu nu amul paas bu nu ñëwee toog ci kanam waxtaan ba yegg la miso mais yenn saa yi Lamine Senghor ñu tardé mu jiituñu bu nu ñëwee ñun dañuy jéem a burle donc ay moment yu metti la. beneen bi ma ci gën a choqué nag mooy benn jour dama nekkoon répétition Blaise Senghor nekk benn formation bu ma doon def foofu ak sama papa ma koy ñaanal fi mu tëdd yàlla na ko yàlla xaari àjjana muy Makodou Meng mais jour boo xamante ni daal dañu waroon yendu donc war naa añ war naa paas. c'était difficile yoruma añ yoruma paas donc sama ngor mayul ma dem ci ñeneen ñi wax leen ko sama ngor donc ma gérer ma war a ñibbisi aw ma paas bu ma ñibbisee donc ma war a génn ci biti wala dox juste ma santeeg sama benn yaay Anne Marie muy ndaanaan bu mag yàgg ñoo cotisé
ñëw rek fekk moom taxaw ñuy wax tuuti noonu rek ma ne ko dama war a ñibbi mu ne ma mu mel ni yàlla du koo yónni yëkkati 500 jox ma ma ne ko non non xam nga di jaay non man du ma ko jël waaye bàyyi ma mu ne ma jël 500 yi nga dem man maay dem sama yoon mu mel ni dafa sentir loolu te boobu añu ma woon def ma dara après ma jël 6 bi dem ñibbi Cambérène jour boobu dafa ma frappé tellement. après jamono di dox ba pandémie am mooy jamono Covid 19 Macky Sall tëj dëkk bi ràpp activité yëpp taxaw dara demul dara dikkul noo doon dundee loolu en tant que artiste. xam nga affaire bi moom chaque jour buy neex rek jàpp ne suba dina naqare lay dimbali mooy nga organiser wu te aar mën na la ibil porte yu nekk ci boo ko saisir donc yàlla dimbali ni ci noonu ñu nekkee woon ci feebar bi ñu ngi doon liggéey en même temps parce que mayoon lu temps ñu gën a liggéey indi lu bees innover gën a xamat xoolaat fi ñu teg suñu tànk waaye en même temps maa ngi nekkoon tamit ci mbirum commerce bi. maanaam actuellement da ngay commerce. waaye may la promotion. la ngay yëngu. waaw maa ngi jaay ay jàllale. yi bàyyi ñu dara daal voilà. donc après juste da ngay jox sa numéro commercial. d'accord ñu waa Démocratie TV jàllale la ko d'habitude ñu waa Démocratie TV jàllale la ko d'habitude da ngay jaar service commercial Vito mi ngi dégg. mais moom maa la ko may. d'accord alors Collé pandémie bi jeex après nga dal fan pandémie bu mu jeexee. tàkk ba programme yi commencé caravane yi commencé ndax man bi affaire bi di am ma fekk ma nekk sama contrat caravane mais dama bujjee dagg benn mois bi c'était dur mais ñii daal instant soo bëggee dégg dëgg danoo yokk cere dolli ñeex nag voilà jàngaat bu baax ndax ci jàng la nekk ba tey ndax mënagun de ba tey ay éléments lañ yuy jàng gën nañ jàngaat gën nañ préparer lu bees gën nañ innover affaire ndax amuñu lu suñu métier bi moom mooy suñu lépp ki nekk ci bureau bi wala ki nga xamante ni yàlla teral na ko ci li mu yëngu ñu ni tamit noonu lañ ko gëmee ne yàlla daf ñuy teral ci te ñu ngi sant mooy suñu lépp. alors am nga carte artiste Collé actuellement tu fais partie des associations des artistes aussi au Sénégal. pandémie bi est-ce que jot nga subvention bu état bu génne woon. waaw jot naa ko mais joteewu ma ko ci association bi en fait sama benn yaay moom ma woo ci beneen domaine laa jotee ma. comment ça si beneen domaine nga jotee kon moom affaire bi dafa am ay domaines yi nga xam ne nga si jotee ak domaine. da nga peut-être ay pàcc loolu mais man ci côté théâtre jotuma ci côté théâtre jotuma woon sama xaalis peut-être après Pape Faye nekkoon na ci sax moom woo na ma koy nuyu bu baax day sonn ci ñun war a partager wala lu war a jot da ciy taxaw après woo na ma et tout sonn ci pour ma mën a jot loolu bu ñu soñoon tey jii ministre de la culture def loo xamante ni war na chaque weer ñu ne tey jii Arco Dakar mooy joué Arco Pikine mooy joué Arco Guédiawaye mooy joué nangam gars yi dem seetaani pourquoi pas loolu war na mën a am mais léegi lépp looy seetaan ci téléfilm yi nga koy gisee alors est-ce que mën nañ gisati kon théâtre vrai action ça tourne jum nga ci texte bi coupé ñu defar mais bokkul ak ñu ubbi rideau yi Sorano nga taxaw war a joué répéter plus de 1 mois taxaw wala ay semaine donc yooyu dafa am solo boo duggee ci arco yi nga xam ne xale yi ñu ngi liggéey ñu ci télé bi leen gis mais bu ñu gisoon ñu ci arco yi bàyyi lépp. jamono bi nga nekkee ci mœurs ban moment nga dund lu metti li nga xam tu l'as vraiment vécu en tant que personne. mœurs non. parce que mœurs à chaque fois dañ leen di gis ci ay décès ay xale bu jigéen bu ñuy violé ak yooyu ndax yooyu tamit ci biir kii bi ndax mës nga ci daj benn situation bi nga xam ne. benn bi mooy viol bi ñu xamante ni moom lañ defoon xale jigéen ñi nekkoon ci ñi demoon ci soirée bi ñu waroon enquête boobu daf ma touché woon carrément beneen bi mooy bi ma mujjee def ñëw ci kër gi bi ma dëkkee ci kër gi mooy bi tante ji di nekk ak doomu jiitle bi di ko sàkku boobu daf ma choqué parce que gis naa ni kon xam nga àdduna gis nga lépp lu ñu joué dafa am donc maa ngi gis ne kon am na ñuy dund lii seen àdduna teel a yàqu ci ñi leen yàq dañu nekk ay nit ñu majeur ñu mature ay magam jëm mais ñu amul xel parce que yenn yi nit du ko def xam nga nit yomb na mais nite moo jafe donc loolu nekkoon lu doy waar ñu def ci épisode bu gudd ma ñëw infiltré wu dëkk ci kër gi nekk xaritu xale bu jigéen bi di enquête pour jéem a jàpp femme bi donc séquence yooyu parce que dama cee romb benn femme mu woo ma
di ma expliquer ne ma cas boobu benn cousine am doomam dafa dundoon lu mel noonu donc moo tax ma ne la lépp lu ñu def rek dafa am. d'accord promotion canapé bu nekk ci cinéma bi maanaam. bul wax promotion canapé bu nekk foofu dama la fay dog c'est pas du ci cinéma bi en fait. partout mais mais dëkk gën a gis ci cinéma bi tey. parce que tey soo xoolee jigéen yëpp bëgg nañ dugg ci art bi ndax buzz. jigéen yëpp bëgg nañ dugg ci mbir mi parce que ndax siw. ndax feeñ ci télé te jaral na leen lu nekk. noo jàngatee loolu. non man moom loolu mosuma daal xam nga lu tax damay wax haut et fort que dama am mbapat fi ma jaar fi ma war a jaar laa jaar te yàlla dimbali na ma trop may sant yàlla bu baax a baax ñi ma encadré woon ñëpp ñi dama def doom ñii sama yaay lañu ma am ci espace ñooñu tamit iñaanewuñu ma ci li ñu jàll di ma wax ñoom li nekk ci milieu bi bi ma njëkkee jouer double vie Bella Sène bu kees daf maa woo maa ngi koy nuyu bu baax moom sama yaay la ne ma Collé laay ma ne ko mu ne ma boo defee erreur yow la neex ma ne ko lu tax mu ne ma parce que yaa ngi suñu biir man sama yaay leen ku ci mel ni ami Collé Mbay sama yaay la muy ndaanan kulli fadri ki ne saw ñoom Bella su ma limee damay jóo donc ñooñu buñ la cadré te ñu nekk ñoo xamante ni macha allah biñ fi nekkee ba tey marqué seen empreinte zéro tache ñooñu di la jàppale ay ku mel ni ma ñoon laay saar nekk sa papa donc amoo looy kii looy ragal ñooñu nag ñi nga xamante ni ñi ngi leen di proposer yenn affaire yi dama leen teel a wax ko nanu arrêté gis nga nit da ngay gëm sa bopp te nit mënu la yóbbu fu la yàlla yóbbuwul yàlla nag wàccul jox la dara loxook loxo da koy jaarale ci nit mais lépp na nga ko am dignement nettali suba dafa war a nice xam nga affaire télé yi ak internet yi affaire yaa ngi gis mi ngi gën a yokk di gën a garaaw maa ngi fàttaliku benn jour maa ngi toog ak Ndiaga Ndour mu naan ma Collé est-ce que xam nga dina dem ba nga xam ne télé ci poste lay nekk boobu maa ngi woon këram point E ñuy def foofu émission ci tam bi kon nga xam ne affaire yi day gën a yokk loolu dafa jar a bàyyi xel nañu gëm seen bopp boo gëmee sa bopp rek yàlla daf lay jàppale parce que yàlla dafay nekkal ñëpp parce que dama naan moom du jox ñu tëdd ñi bàyyi ñu toog ñi du jox ñu toog ñi bàyyi ñu taxaw ñii daw waxaalewu ma leen donc amal gëm-gëm sa bopp boo gëmee sa bopp yàlla dimbali la boo gëmee sa bopp yàlla du la seetaan man loolu laa gëm bu la kenn santaat ci lenn boo jàngee sa li nga war a jàng teg ko ci yoon di gëstu non bu ragal ala accu ala accu rek ñu gis la ci Dakar ne dort pas la moo la inspiré nekk animatrice. Ndiaga mu woo ma ñëw mu ne ma quoi nga def Dakar ne dort pas. lu tax mënoo wax ni que man comédien laa ci comédie rek laa yem. mais ba nga ne 7e art lañ ci wax ñun artiste comédien la ñu permettre ñu war a fecc war a woy war a animer ñun. mais lu tax continuer woo parce que tu le faisais bien. waaw mais ñu ngi wàcc ñu ngi wàcc. Ndiaga ngi wàcc lu doy waar. pourquoi Ndiaga pourquoi nga ciblé Ndiaga rek parce que soo ciblé Ndiaga ça veut dire que tu parles de TFM. non donc pourquoi. ngi wàcc lu doy waar. waaw franchement. pourquoi nga ciblé Ndiaga rek parce que soo ciblé Ndiaga ça veut dire que tu parles de TFM. non mais. pourquoi pas yeneen télé yi. mais non si barki Demba Ndiaye lañ def émission koor gi rek maa ngi doon liggéey ak waa 2S. ñu defa di nuyu madame Ndiaye bu baax a baax ba di ko ziar suñu bureau man Tafa Jibi Sey ñi ngi fa woon imam staff bu nekk émission boo xamante ni suñu bureau nekkoon lu cartonné te it moom mi ngi ciy xalaat madame Ndiaye bu baax a baax nekk nit ku baax donc ñun ay artistes la loo xamante ni free la ñuy demee ku nu woo propose lu ñu intéressé ñu liggéey ak yow du Ndiaga kase c'est juste que peut-être moo ibbi géew bi mu rafet ba tey ba mu jàppee ba tey bàyyiwul ma koy nuyu mais yëpp la ñu seen TV RTS bàyyi ñu fenn. fépp fu ñu gis suñu bopp rek dañuy dem. donc gisoo ni artistes yi comédiens yi wala artiste théâtre ki dañoo war a yem ci théâtre animateurs yi yem ci animation donc da nga gis ni art bi ñëpp war ngeen ci bokk. non c'est que problème bi mooy déggoo li ma wax dama ne la ñun personnellement artiste comédienne normalement war na mën a way mën a fecc mën a animer mën a def lu ko nekk. partout la war a nekk jàg bu nee naa la fu la branché rek da nga war a chargé. Collé noo dundee hypocrisie féminine ci société bi. loolu mu dafa xaw a doy waar dafa bëri loolu ci dëkk bi parce que xam nga li gën a bon ci àdduna man dama naan ànd nit imaginer ànd nit ne diw baax na ba pare fu nekk nga ne diw baax na sama nit la sama lii la sama laa nga wëlbatiku problème am rek nga demaat di wax ne dafa bon dafa def nii dafa def naa waaye yow. bu doon yow ma ñëw si yow doone jàpp ne kii ñëw di wax wérul mu nit mënoo ko tàgg ba pare xarab ko donc nunu bàyyi yooyu ba pare dañuy am occasion koo ci amal problème wala coow estati bi commencé commentaire yenn affaires yi
gis nga xam nga li gën a garaaw am ak nit problème ngeen nekk ñaar ñu am problème ay détails foo mën a foo eseti jote yaa ngi eseti foo mën a yàqee yaa ngi yàq lu ñaaw loo xalaat yaa ngi koy def moom mu ëpp la personnalité xam nga personnalité fan la neexee mooy coow am nit ki di wax nga toog ne tekk déggu la nga wax commentaire oo tontu loo loolu dafa bokk ci personnalité donc nanu bàyyi loolu dafa bari am na ñoo xam ne bu nu waxee rek nga ne non li nu wax dëgg la non lépp Instagram bi surtout chez vous les femmes gaaruwaale bu metti bu nekk si yéen damay wax chaque jour dafa am ñoo xam ne danoo munewul wax dañ lay bàyyi rek yow nga moomee wax ji problème am ñu bàyyi la yow ngay wax rek di takk rajo yi di wax rek ñoom ñu ne tekk li ma naan chaque jour li bay lekk bay cëppi-cëppi nag lekk na ko te ne nemm ak moom bàyyi la ci biir classe dafa bokk nit di wax nga ne toog di ko déglu après mooy xeeblu boppam àdduna nit ku loolu naa nit 20 ans suba mu rafetaat moo tax àdduna lépp rafet nu lépp man Collé laay personnellement aw mag ñi kenn problème mais soo dara bu xewee sama diggante yow ba ngay def ay yëf di esateeg di wax ak di dem partout man dama naan tekk ndax ku ne tekk wan la yoon wax amul sens am na amul solo lépp teraanga la. lépp teraanga la. na rafet rek. sa relation ak artistes yi. non ñëpp samay xarit lañ. mais ñëpp samay xarit la. tout doo leen déggante. non mais ñëpp samay bon. loolu moom dégg jàpp leen ko leen ñëpp ay xarit. non mais su ma limee kii kee mer su ma limee kii kele mer. non ñëpp samay xarit lañ franchement parler. góor comme jigéen man aw ma ca kenn problème kenn ñëpp samay xarit la. comportement de l'artiste dans la société sénégalaise maanaam artiste naka la war a dundee fii si biir Sénégal noonu si mën a wax. waaw mais xam nga lan ñaar moo am àdduna bul oyof ne xob ba ngelaw bu ñëw rek këf la yóbbu waaye bul diis ba fu la teg nga diig da ngay nii. waaw soo waree dafa am ñoo xam ne tey mën naa sant ak yow am na nooy duggee ak nooy waxee ak man rek man damay gis sama bopp en tant que nit. comme xam nga am na nu may sant nga waxante ak man rek nga gis ni Collé yaay Fall la mais li may wax rek ci artiste nu mu war a mooy ñu nangu yenn saa yi nit day ñëw ci yow personnage bi lay gis du gis Collé laay moom personnage bi lay gis man damay sant mu am lu nga seytaane Collé lan la bal fen ni leen ma koy waxee carrément mais après da ngay xam ni alhamdulilah réussir nga sa personnage boo ko réussir lool tey moom du la gis di gis télé bi donc li lay dimbali mooy nga oyof bu dee góor nga doon Baye Fall xam nga dama naan Baye Fall mooy wàccee boppam ci xel doon jigéen nga doon yaay Fall wàccee sa bopp firi xam ni voilà télé bi beneen affaire la bu nekkee ci mbedd mi leneen la ñuy dund non amul solo daal. sa ambition en tant qu'artiste maanaam tey fii ak 5 ans fan ngay seen sa bopp. Nollywood. États-Unis yooyu yëpp Nollywood du am na si waaw mais yëpp il faut ñu jaar fa. jaar dem ci américaine yi di ci film français yi pourquoi pas. am nañ gëm-gëm boobu parce que voilà yàlla def na ni ñi ngi jéem am nañ gëm-gëm nu as tout talent mi ci ñun donc bu nu poussé tuuti rek xam nga ba tey nag ay éléments lan il faut suñu gars yi jàpp suñu doyen yi non voilà donc bu ñu poussé tuuti dinañ dégg fépp ci àdduna parce que am nañ ngëm-ngëm bi ci suñu liggéey te it suñuy waajur ñaanal nañu ci suñu liggéey. Marodi wax na si ay raisons mais tout ça est-ce que yéen maison de produit vous n'utilisez pas waa maison de produit n'utilise pas les gens à leur échéance maanaam ñoom du leen exploiter. xam nga wax ma li nga xal ma wax la sama kase nga xam li nga xalaat ci man pour faire ko arrangé wu ma dem yàkkamtiwuma sama carrière franchement parler. mais nag boo ñëwee tey bëgg rek ñu wax la nga ne waa il faut ma génn parce que damaa toog gëj naa génn noo xam problème boobu ñu bëri dañ ko am toog naa gëj naa génn mais yenn saa yi da ngay reculer pour mieux sauter boo ñëwee ñëwaat ak force. man def naa double vie après taxaw ay production yi ñu may bëri di ma proposer ay affaire mais ma toog yu may def ay benn yu ndaw yi nangam nekk si samay caravane nekk samay affaire bopp bin ma woowee ci mars ma dem Ifon Prod dama ñëw waxanteeg ñoom ñu def deuxième saison waru te yomb ñu doubler cachet macha allah donc c'est ça gëm-gëm la. cinéma wala art en général. lan nga si lan lañ si war a yokk ak lan lañ si war a wàññi. seggaat ko bu baax xoolaat yu baax ñuy jouer ak ñi warut a jouer affaire bi dafa yomb jouer bi dafa mel ni katama ñu max rek pax bi rek bëri nañ ko seggaat dafa metti non dafa metti nag franchement parler dañu war a seggaat affaire yi man dama naan gars yi dañu war a dem
waroo ñëw rek tëb gel war nga mën a am carte artiste yooyu yëpp ñu xool ko ba nga xam ne loolu liggéey la ak maison de production yi bu association bi liggéey ak maison bi mooy ñëw xam maison bi ku mu war a jël rek wane non ku mu war a jël da ngay indi sa carte wane ne nekk nga fii artiste nga nangam après ñu dem loolu dafay gën a kiiwal bon art bi. en tant que la personne tamit laay waxaat encore ndax mos nga jot benn commentaire bu négatif mu metti la. juste bon non. mu met non si mun naa jot mais du ma metti. non franchement ça me fait rien. Collé loo ñu mën a wax ci mbëggeel en tant que jigéen. mais loolu du question mbëggeel ku ne xam ne c'est beau c'est magnifique sama mbëggeel àdduna mbëggeel da cee bokk mbëggeel nag dafa yaatu waxuma nii la nit ñi yaakaar ne ay amour yi daf yooyu ay mbëggeelu nabante yooyu non mbëggeel de manière générale sa yaay sa xarit sa copine say nit comme yow wala ay naban yaa ne mbëggeel de yéen ñi may seetaan xam ngeen mbëggeel la wax te mbëggeel dafa yaatu. ngay daw wax ji rek. Collé je t'ai Collé nobante laa la wax. mais loolu dafa neex na metti la parce que bëgg dafa metti en fait dafa metti benn côté dafa neex yenn saa yi sax mettit bi mooy ëpp ko neex bi. ban comportement góor moo la gën a metti. ban comportement ngay gis ci góor déranger la bu nu ko supporter. góor bu compréhensif agressif je déteste comme loolu lu may déranger ci góor ak góor boo xamante ni gel bu mu nekkal bu paree ñëw di ko wax. maanaam góor bi vanté wu daal. voilà parce que xam nga bëggeel amul kii lii la kii lee la. tey mun nga bëgg koo xamante ni maanaam lu rëy la ci dëkk bi te yow ki nga bëgg yàlla def na ni waaw ñu noonu yàlla ku nekk ak fi mu la yamale donc ngay vanté wu amul sens bëggeel jàgg la boo xam ne mën a branché woo foo ko xalaatul. sa amour d'enfance ban trahison nga mës a dund bu la metti. amour d'enfance non en fait non ci côté amour non. une trahison. Moussa am benn far non pas explique-nous juste événement bi comment ça s'est passé. da la trompé ak keneen. non trompé ma franchement c'est man maa def lépp mais sama xarit la kooku sama xarit la waaye sama xarit la ba tey non li ma def moom ma ko wax mais baal na ma non mais toute façon non mais kooku non mais coof du loolu affaire bi du question loolu man nag aw ma choix ay loolu ki coof nag man na nga baax yaatu njaboote ñëpp ndax man damaa njaboot bi mooy dama am ay ñoo xamante ni doom yoo xamante ni samay doomi sœur samay doomi xarit dama njaboot en fait comprendre nga donc damay bëgg góor bu yaatu bu gentil bu ouvert bu posé surtout voilà loolu bu compréhensif. góor tey jaral na la bàyyi sa aar bi nga nekkee. non. non sama jëkkër balaa ñuy wax dañ koy teg ci lu leer am benn problème affaire bi day leer rek de waxtaan la ba jubóo rek sama liggéey mooy sama teraanga xam nga yenn saay di nga gis koo xamante day ñëw takk la ne la bàyyi ci li nga nekk ma dugal la ci leneen nga bàyyi ko ba pare après biime doo dem doo dikk mais nit bu la bàyyi loo dara yow avant mu lay bàyyi loo dara sax teg na la ci dara. parce que ñun ñaan nañu yàlla nag bentoo parce que nekkuñu si di nit bool bentoo ñu nekk ci ginnaaw pousser suñuy sœur nekk ci benn affaire pourquoi pas di produire parce que tamit nit da ngay am vision bu sori te ñaan nañu yàlla di produire ay film ñaan nañu yàlla di def organiser spectacle donc boobaa bu duñu talati jouer li ñuy tal mooy nekk ci teg si tey film bi moom leen war production bi leen war a génne loolu la bu ñu amee jëkkër bu compréhensif day gën a suus rek. Collé ñu ngi lay jaajëfal. ma bàyyi la juste nga jàkkaarloo caméra bi nga wax dara li nga xam ni benn message moo nga bëgg lancer. balaa boobu nag damay am ñu may nuyu bu baax man sama famille dama leen di sant di leen gërëm parce que dañ ma jàppale góor comme jigéen mag comme ndaw ñëpp man sama famille maa fa gën a tuuti maa fa gën a nekk xale di nuyu sama côté yaay waaw famille bàcc li bépp di leen nuyu samay nijaay samay xarit lañu am fun ma teg ma leen nuyu bu baax ma ci cité rek ñaar di ci cité tonton papa borom pharmacie bi nekk Soumbédioune sama nijaay ci nuyu Daouda Barthily
moom itam sama nijaay bu ma jàppale la bu may conseil ci sama côté papa tam may nuyu waa Ndar Dagana Waalo donc ma leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax nuyu samay doomu baay ay Khady Sène ay Sofia mi ngi Paris moom sama doomu baay la waaye lu mu am ci lu baax boole ma ci jasneer yi may sol moom la ma koy nuyu bu baax di nuyu ñoom Ndeye Fatou ñoom Marème Sène bàyyiwuma kenn nuyu sama famille yëpp waaye nag di nuyu sama wéeruwaay xam nga siège bi bu amul wéeruwaay du ma fi wéeru nii donc may nuyu sama yaay sama sëriñ sama xarit sama complice sama lépp mooy sama doole ñëpp xam nañ loolu sama yaay dama koy nuyu mënuma wax ci moom parce que ma wax ci moom ay dafay garaaw comme xam nga dama koy nuyu bu baax ñun bu nu amee jom am fulla am fayda moom la parce que chaque jour dafa naan ma ba ci démb moo ci mujj mu ne ma nit dafay xam fu mu jugee fu mu toll ak fu mu bëgg a yegg ku bëri ngor am non laisse tomber bilaay non je te jure dama koy nuyu bu baax mënuma wax ci moom. Collé comme que instant bi dama la waxoon benn message rek far yàlla nga jaaree fa gërëm ngeen def seen jikko artistes yi rek garaawul ngeen defee ko na woon fa woon rek daañu may benn lépp bi dina ñëw te self défense bi après caméraman bi après day kii non juste non tamit self défense bi dañ ko du jàngal may benn cours en tant que brigade nurse doo ko may waa demo yaa ngi dem di nga sonn dina la nii dina la pëtëxal dina la këta mëni ma këta pëpëx waaye man la fi fekk non man mënuma lépp Collé artiste comédienne nga non artiste comédienne bi nga xam ne Collé mënul lépp non man mënuma lépp Collé artiste internet DEMOCRATIE TV ñoo la ko ñaan benn doo fi jógee tamit Collé tamit en tant que artiste comédienne nga naa ma mënoo lépp tamit loolu incohérence la tamit loolu dafa àndul sax benn rek benn pël la woon dama bokk pël yi nag laay doon sa benn pël la woon boo xamante ni ci àll bi la nekk donc xam nga àll bi bu nekkee dafa mbooya nii boo toggee ay sombi ay lacc affaire yooyu tooy yooyu day teg benn dax nii ci kaw léegi nag sama mbokk pël bi dem ci àll bi sàmm bi ñëw fekk jabar ju togg sombi bi mu ñëwee rek mu ne ko tey dama xiif affaire yooyu léegi mu ne ko ah sombi bàyyi ne mu jabar ji ibbi bool bi rek mu ne ko mais yow som bi dafa sedd xam nga da nga yaakaar dafa sedd ndax dax bi ci kaw mais waa ji ne chaque bool bi rek daal di naan som bi rek affaire bi gis nga bi mu ko naanee dafa fëkk sàkket yi naan fërërërër dem tël rek te sa teg benn moromu sàmmkat bi kooku ne ko lan la mu ne ko Mariama Diallo ñoom Fatou mun na wax ëmbi ñoom ñëpp dee na daaw bi lakk na leen parce que moom pour moom tàngaay bi nekk si biir lakk na ñu nekk si donc c'est ça ayca kontaan naa waaye balaa may tëj damay nuyu Miatus xam nga kii du tey ma toog ci plateau bi moo ma booleeg moom kii borom Miatus ma koy nuyu bu baax borom Angleterre ma koy sant di ko gërëm di wax ni nag Collé lay shampoing bu mu laal Miatus la daf may fourni diwi nii gisoo waxal nag waaw laf cat donc maa ngi nuyu Miatus bu baax di wax ne xale jigéen ku ci bëgg weex tàll sans tache loo xam ne day tëj ay rew non na nga seeti Miatus boo bëggee teint noir bu rafet bu tàkk éclat am nañ ay gommage et tout nga seeti Miatus l'international laa ko tuddee ku maasee jamono bàyyi na ko xel yëg nga ni mbëtt du maasum baat yëngal ko mais kii xam nga ni ki ko mën ak ki jéem du benn bu ne yàlla du benn ko da koo mën bio naturel ngay am foofu acca Miatus le numéro téléphone bi mi ngi si base nañ ko bind si baawu écran bi comme ça ngeen mën ko contacter mi ngi nekk Pikine Icotaf tamit ngeen dem seeti ko tamit pour ni leen produit yu baax yi tamit on rappelle aussi suñu service commercial tamit c'est disponible fekkee am ngeen benn produit bi nga xam ne ba ngeen ko wane fii sur la DEMOCRATIE TV ngeen ñëw ñu teg ko fii si biir table bi rek ñu wane leen ko jàllale leen ko mesdames et messieurs c'était votre émission Gannu Keur gi on vous donne rendez-vous très prochainement en attendant abonnez likez et partagez à bientôt.